jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Khelcom TV ñi ngi fii ci njurul gaa yaa ngi jàng ci Mawahibou Nafih ngir war a xaar ku baax ki muy Cheikh Ahmadoul Bachir ginnaaw bi ñu siyaaree soxna Fat Diop di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko yàggal njaboot gi fi nekk bu baax a baax itam muy soxna Ndey Diop ñoom soxna maam Jaxat ak itam bàjjen soxna Roqee sunu maam ñaan suñu borom dolli ko wér ak kàttan bu baax a baax xam naa sëñ Babacar sëñ Cheikh Mbacke Kane lii dana am lu mu la delloo si li tax it ma bëgg ñu wane waat lii sëriñ bi mu koy def di ko xalaat ñu am lu bari luñ ci mën a jàngaate te booba jamono yàqoogut nii loola lu yàgg la muy barab bi nga xam ne mooy njurul ak daaray got néegi nag dafa am loo xam ne dinaa leen ci gën a fàttaliwaat leeral leen maa ngi taxaw ci fi jàkkaarloog bët Saalum muy néeg bi nga xam ne mooy néeg kaas bi nga xam ne nii moo jàkkaarloog bët Saalum jàkkaarloog bi nga xam ne moo nekk ci bët gànnaar kon da nga may waneel néeg bee ci bët gànnaar boo duggee ci buntu bi nga xam ne boo duggee buntu njurul bi sebetug ndeyjoor aywa sebetug ndeyjoor yaa ngi gis néeg bi le boo rombee garab gi gis nga néeg bi nga gis nii gis nga buntu bi ni mu tolloog buntu ba ca des ba ca wàlla xam nga ci sëñ bi daa defar ñeenti néeg ci ginnaaw def ñaari néeg ci diggante bi boo xam ne benn penku benn bi sow ni wet gi mel noonu la wet gi it mel gis nga néeg bi nga jàkkaarloo sëñ bi boo nekk ci néeg bi yéen ndongo yi ña nekk ci néeg bi da nga leen di seen sama ginnaaw itam noonu la mel sama ginnaaw noonu la mel ndax néeg bi fi nekk ci digg bi féete penku ak ba féete sow moom itam ki nekk ci néeg bi day jàkkaarloo ki nekk ci néeg bële jàkkaarloo gi te ki nekk ci néeg bii jàkkaarloo moom fii ma taxaw ak néeg ba ca wàlla léegi nag dawalal tuuti sa loxo jëm sa càmmoñ muy gauche bi gis nga ñaari néeg yi ci digg ba ñaari néeg yi nga gis moom dafa jàkkaarloog ñaari néeg yi nga xam ne moo féete bët Saalum muy ñaari néeg yi féete bët gànnaar moo jàkkaarloog net moom itam ñaari néeg yi féete bët Saalum nga xam ne ñoom itam boo nekk ci néeg yi yaa ngi jàkkaarloog ñi nekk ci néeg yi le dara doxul seen diggante nga xam ne da ngeen di rusante te xoolal jamono ni mu yàggee booba jamono yàgg na jamono yàqugul comme tey jii nga xam ne fii yaa ngi seen sa morom da nga rus a fecc mbaa nga rus a def nu du noona ki nekk ci néeg bi dana la diw xanaa da nga rep su ko defee nga daal di àggat suuf wala dara gis nga boo demee tam ci néeg ba ca koñ ba gis nga ko gis nga néeg ba ca koñ ba leen muy ñeenti néeg ba ca koñ ba jëm sowwu dafa jàkkaarloo itam beneen kaas bi muy buntu néeg bi nga xam ne moo féete ba tey ci digg bi moo nekk ci digg bi féete jàkka ji wetuk càmmooñ maanaam bët gànnaar la féete jàkka ji gis nga ñaari buntam yooyee ak buntu bële moo felasu nga dox di ñëw romb jàkka ji romb buntu kër sëriñ bi juróom benn koñ baa ngi noonu muy kees sëriñ bi fi lañ daan faral di nag gis nga jàll ba ci néeg bii gis nga néeg bi ngis moo jàkkaarloog néeg bi ma leen wan léegi itam tëju te gaa yi di jàng xasida jàkkaarloo moom gis nga néeg bi itam buntu bi boo ko ubbee ubbi buntu néeg bee ci wàllu jàkka ja ubbi waat buntu bële dañuy jàkkaarloo nit ki ni mu jàkkaarloo woon ak fii gis nga ba tey moo jàkkaarloog néeg bële buntu bële gis nga ko ne le su ko defee ñaari néeg yi ma leen waroon nag cëfale mooy ñaari néeg yi nga xam ne mooy jàkkaarloog ñaari néeg ci digg bi mbaar mi nekk ci digg bi lii nag ab liggéey la plan la boo xam ne nii plan Serigne Saliou la kenn xamut lim doon saa bu koy def rek am na lum ci jublu ko rek ci teg ko ci xalaat bu rafet wala mu jàng wala ilmu nu joom waaye da ciy bàyyiwaale xel sóoraale ci lu baree bari nga xam ne foo mën a nekk da ngay jàkkaarloog néeg yi sa morom di jàkkaarloog moromam loolu nag ñi ngi santaat yàlla daara yëpp noonu la demee boo demee daara njurul comme ni ki fi ñu nekk tey noonu la bu dee daara njàppandal noonu la demee bu dee daara ndooka noonu la demee bu dee jaare njibigal noonu la demee bu dee ñiibi daaru salaam ñiibi maanaam fu mu mën a doon ci daara yi rek ba ci daara yi nga xam ne sax mooy daara yu njàppandal wala daara yu got wala daara yu xaban yooyu yëpp ay cosaan la yoo xamante ni néeg yi ba tey ña nga fa niñ ko liggéeyoon dara soppiku ca néeg itam lu doy waar am na ci ndax am na ci yoo xam ne bi néeg yi daanoo ci ay jamono maanaam nga xamante ni néeg yëpp daanu na gaa yi daw ci ngelaw li dem wuti néeg Serigne Saliou bi ñuy laata jub néeg bi rek néeg bi na mbëpp moom itam daanu nga xam ne keroog amuñu fenn fuñ mën a seeloo sëriñ bi keroog metti na ci moom diis na ci moom mu ne bala maa doonaat nit dana fas yéene xool nu mën a def ba tabax ca la daal di tàmbalee nag tabax daara yi bu mu koy tabax nag néeg yi am na ci néeg yoo xam ne nii amul sax feer sëñ bi moo ko def ci xalaatu boppam mool yi di duggalante ci koñ yi ba tey néeg yooyu ñu ngi dund néeg yooyu ba tey daanu du ko def xar sax yéex na ko def loolu nag plan Serigne Saliou bi nga xam ne am na ko ci ilmu nujoom am koy tam ci wàllu xam-xam loolu nekk loo xamante ni lu yombut la ca jamono yooyu rawatina ca jamono yooyu Serigne bi dimbale ko nag mu tabax daara yëpp mu mel nii daara joo ci dem sax boo nelawee ba yow da ngay jàpp ne bu dee njurul la woon yóbbu la njàppandal ci guddi gi nga nelaw ba yow da ngay jàpp ne ba tey yaa ngi njurul bu dee ndookaa noonu lay demee bu dee lagan noonu lay demee kon daal mbokk yi tey ñëw nañ indi saabu yi ànd ko Serigne Abdou Ndiaye mi suñu jëwriñ di ko ñaanal mu yàgg te wér
ànd ak sëñ Moustapha Guèye fii ci Touba waaye itam ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Sall ñi nga àndoon ak moom ni ki Touba démb ci yoon wi ñu def yëpp ñi nga àndoon ak moom waaye itam ànd ak gaa yu baax yëpp yi nga xam ne ñoo topp tam ci ginnaaw sëñ Moustapha Guèye ñu xam leen ñoom ñëpp tubaarkàlla seen pësteef ak seen mën a defar yàlla na yàlla yàgg ñoo boole ñu yàgg ànd tubaarkàlla tëli bi ngeen gis ni léegi biñ génnee ci buntu bi fi ñu doon defee rek premier image bi tëli boobu moo jëm Xelkom moo jëm directement Xelkom kon ñi ngi ñaanal ñi fi nekk yàlla na yàlla may leen ay ngërëm ñi fi jógee itam yàlla na yàlla ragalaat ngërëm la ci ñoom ci barkeb sëñ Touba doon leen wér doon leen kattan ku mas a jaar ci daara ji ku fi am ay at ku fi am ay weer ku fi am ay fan yàlla na yàlla defal leen sutura ak tawfeex fii nag ci Ndiobane gii la siyaare woon sëriñ bi benn bis am ku ñëw di ko nuyu na ko dama fee yàggul waaye damaa teel a daw waaye maa ngi ñaan nga jéggal ma loolu te ñaanal ma jox ko ab permis de conduire mu daal ne ko fii de loo fi yàgg di mat a xeeb ndax bu njëriñ li ñëwee rek nga yëg ko bu njëriñ li ñëwee nga yëg ko kon yàlla na njëriñ li ñëw ak jàmm mu tañ yëg ko ci ñi fi yàgg ak ñi fi yàggul ak ñi nga xam ne am nañu yéen indi fi seen i doom seen i njaboot ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim kon ci kanam tuuti incha allah lépp lu fi doon rek dañ leen ko mën a saafal incha allah du ne dana am ay éléments yoo xam ne danañ ko laaj mbokk yi ñoom sëñ Moustapha Guèye nu ñu gisee siyaar bi lépp incha allah sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Fallou Ndiaye mi nga xamante ni moom itam day jàmbaar lool ci liggéey bi waaye ku ci mel ni itam sëriñ Massamba Diop incha allah taala dana ànd ak ñoom ci liggéey bi ak sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy liggéey bi incha allah taala kon mbokk yi leeral gàngook ci kanam tuuti incha allah taala sëñ Babs kon wala sëñ Babacar ci kanam